Dans ce texte-là qui nous a été présenté, on a mis la réforme de l'article 29 de la Constitution concernant le parrainage et l'article 87 concernant la suppression de l'Assemblée. Donc on nous a présenté sous format d'article unique. Donc on votera les deux ensemble. Tu vois. Donc s'il faut renoncer au parrainage, nous sommes prêts à renoncer au parrainage parce que nous, le parrainage ne nous fait pas peur. Mais ce serait casser la concertation qu'on a avec les autres acteurs politiques. Donc aujourd'hui, s'il faut renoncer, en tout cas nous, le rejet de l'article 87 emporte le rejet de l'article 89. Et c'est une question de conséquences juridiques. Honorable, quelques mots en wolof tey ñu ñëwoon pour li nga xamante moom mooy ubbi de session extraordinaire u Assemblée nationale mu am loo xamante ne daanaka jur na ci coow mooy article 87 constitution bi ñu war a modifier te ñu soumettre woon ban jàngat nga ci am. waaw ñun député Taxawu Sénégal de affaire bi jaaxal nañu trop ndax lu am rek nit ñi gaawtu am wax yi ñu wax ñun texte bi duñ ko voté du caagee ni pression bi wala nit ñi ci wax mais boo liree texte bi exposé des motifs bi ñoom dañ ko bëgg a def parce que dañu war a yaxanal élection yi am Sénégal dañu war a wàññi élection yi am Sénégal waaw dëkk boo xam ne population baa ngi yokk jeunes yi gën a yokk violence bi gën a yokk ba général Moussa Fall génn nañu bàyyi leen xel bu baax ndax violence bi toll na fu nga xamante ne réew mi sax suñu offre de sécurité classée sax mootu ko attan waaw dëkk bu mel noonu du ñu bàyyi nit ñi wax seen xalaat élection du caagee ne may fal Massamba wala ma Demba c'est un moment de respiration démocratique pour que nit ñi di wax leen nekk seen xalaat seen xel ak seen xol pour bañ exploser et je pense que partant de là ñetti élection ci 5 ans wàññiwul dara état du Sénégal ndax nag on a maintenant des budgets à 6 000 7 000 milliards élection benn yoon tous les 5 ans on ne peut pas nous parler de rationalisation c'est un argument te ne du dëgg baaxul jekkul surtout par rapport ak waxtaan bi ñu am. moo tax ça a fait l'objet d'un débat ci dialogue politique bi ñu jëm. ils en ont parlé loolu di dialogue mais ci premier dialogue bi dañ ko rejeté comité de suivi bi muy ko ne di ci waxtaan dégg naa yenn acteurs politiques yi génn def ay sorties alors que ci biir dialogue bi ñoom ils sont d'accord avec ça mais je pense que aujourd'hui ñun li ñu am solo mooy que ñun on n'est pas d'accord avec ça et que lu nit ñi moo waxtaan fële si biti man en tant que député Taxawu Sénégal suñu ma indi leen wax d'accord ma ci j'ai la liberté et l'autonomie de dire que man li d'accord ma ci et ñun député Taxawu Sénégal ñun député Yewwi Askan Wi du ñu voté article 87. alors bokk na également ci texte yi ñu leen di soumettre muy modification article L28 L29 nga nekk membre Taxawu Sénégal ban lecture nga ci am. waaw avancée démocratique la bu am solo parce que bu leen fàtte ni Union européenne bu fi mujjee ñëw moo leen ne waa yéen Khalifa Sall bi da ngeen ko condamné fan ngeen wax ni da ngeen jël ay droits civiques am waxu leen ko fenn waa léegi ba kañ ngeen nga bëgg génne si kii bi c'est impertinent c'est injuste parce que kii ngeen condamné dafa am peine tëdd na kasoom gracié nañ ko mais au nom de quoi il doit sortir du champ politique pendant des années fan la ko teg donc tey avancé yu mel ni dafay tax ñu suñu champ politique retrouver beaucoup plus de cohérence et que à l'avenir aucun homme politique ne puisse être sanctionné à travers la justice et je pense que loolu bokk na ci débat yi gën a am solo Sénégalais yi ñu xaar ci élection présidentielle